ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. commencé waaw kay asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gi di Géwël Noble TV ba tey ñu ngi ci màggalu maam Thierno Faty waaye na ngi toog jàmbaar di sët ci maam Thierno ñu koy wax Sëñ Axma Mbàkke comme ni ñu ko baaxoo di defee ko ci kër kilifa yi ñu ñëwaat fii nag ci bërëb bu sell nekkaat fi ak jàmbaar di jàmbaari alxuraan ci koo xam si nii ay yëngoom lépp ci alxuraan la tey jii moom lañ àndaat indi leen ko ci kër gi di Géwël Noble TV muy Sëñ Axma Mbàkke bokk ci njabootu maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru moom lañ feggool nii insha allahu rabbi mu nar ñoo waxtaanal ci bis bu am solo bi di bisu maam Thierno waaye nar ñoo waxtaanal ci lu am solo muy ci wàllu alxuraan ak jamono ñu ngi toll nii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi di sant ku tedd gi di sant borom daaru mi nga xam ni lépp moo ko waral di sant suñ mbokki taalibe yi di la sant yow mi nga xam ne yaa bàyyi ko fa sori ñëw ak xat-xatu jamono yi ak coon ak màggal ak jafe-jafe yi nga xam ne màggal dina ko jànkoonteel yëpp nga def ko ngir lan ngir defoo ko lenn lu ngir fësal bisu borom daaru bi def ko jaamu ko yàlla liggéeyal ci ku tedd ki kon kenn amul fa fay ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax waaw da nga wax nag lu am solo muy borom daaru moo ci nag wax ci moom mooy wax ci ku tedd ki ndax borom daarul moo mooy Serigne Touba loolu moom képp kuy murit leer na nañ ci yow ndax borom daaru mooy Serigne Touba ndax ku tedd ki dafa am sax wolof yi ñu ngi koy wax bis bi yàlla sàkk Cheikh Moussa Ka way na ko waaye ku tedd ki moo ko wax moo ko bind ne ibrahimul lesi laa yufaariquni illa fi sixar wala fi kibar mu ni maam Thierno Ibrahima Faty mooy ki nga xam ne tàqalikoowul ak man ci ndaw tàqalikoowul ak man ci mag kon Thierno Ibrahima Faty dundam gépp Serigne Touba la ndax Serigne Touba moo ko yaral boppam kon Thierno Ibrahima Faty mooy Serigne Touba loolu kenn wérante wu ndax dañi dénkaane ka nga wóolu may kala neex jaay ka am jëg bu ne dénk nag kenn ba wóolute buy am ci yoonu murid kon booy xool kóolute ku tedd ki am kenn la ko jox muy Thierno Ibrahima Faty ndax moom la dénk te dénkaane ba la ca dénkaane ba kat lenn la woon yoonu murid te wala fi dañ mag ñi dañ naan sax ñu nga xam ne ñun ñi xiir ci borom daaru dañ naan sëriñ bi moom la dénkoon yoon wi te gisuñ fu mu nee ko ana la ma la dénkoon te Thierno Ibrahima Faty wér ni dénk ba ku tedd ki moom la dénkoon ku tedd ki bi mu jógee fii di dem ca liggéeyam bu mag ba dafa jël Serigne Fallou mi nga xam ne moom la fi bàyyi ak Cheikh Modou Moustapha daan ne ko dénk naa leen seen baay Thierno ni leen nag ca rik na ngeen am ngor na ngeen am jom boole ca ni leen na nga fexe ci def ci ñoom xam-xam soo mënta def ci ñoom yar mu ne ko nag soo mënta def ci ñoom xam-xam na nga fexe ba yar na am ci ñoom te li nga xam ne moo gën a wér ni Thierno Ibrahima Faty gannaaw yàlla bu yoonu murid taxawee fi Thierno Ibrahima Faty la moo yar Cheikh Modou Moustapha moo yar Serigne Fallou Mbacke ndax Serigne Fallou danaa wax naa suñu bàyyi Thierno jàngal nañu bañ a ar yar nañu bañu nër waaye yëmul ci yar Cheikh Modou Moustapha ak Serigne Fallou waaye Thierno Ibrahima Faty booy xool yoonu murid bu àgsee fii Thierno Ibrahima Faty la ndax am na ci ay bi ku tedd ki dund lim daj ci yoonu murid ba di ku tedd ki demee bokkaat nit ñi nga xam ne ñoo dajalewaat yoonu murid daj ñi nga xam defar bi ma wax na moo defar yoonu murid moo yar Serigne Modou Moustapha yar Serigne Fallou Serigne Modou Moustapha ñi nga xam mooy taaw ku tedd ki Thierno Ibrahima Faty moo ko jàngal yar ko Cheikh Modou Moustapha moom bi fi ku tedd ki jógee moom ci boppam képp kuy njabootu ku tedd ki di Serigne Fallou Serigne Saliou Serigne Moutada Serigne Saliou mi nga xam moom la naan borom jamono nga xam ni tamit di njabootu Serigne Touba boobu nga xam ne sëriñ bi amu woon jot ko taxawu leen Serigne Modou Moustapha moo leen taxaw
yar leen te Serigne Modou Moustapha moom buñ fàtte ni Thierno Ibra Faty moo ko defar moo ko yar Cheikh Modou Moustapha wëlbatiku yar Serigne Saliou yar Serigne Fall te képp kuy murit buñ tuddee Serigne Saliou da nga naan kenn du moom ci yoonu murit buñ tuddee Serigne Muxtada nga ni kenn du moom ci yoonu murit te ñooñu noonu Serigne Modou Moustapha mi leen yar ci Thierno Ibrahima Faty la jógee kon Thierno Ibra Faty mu bokk na ci kon dañ naan bu dee moo taxawal yoonu murit mooy defar yoonu murit lu wér la ndax ki nga xam si ni bi fi ku tedd ki demee ci géej moo nekkoon ci yoonu murit di ci det ay coona ak i tartar bis bu set tubaab bi bind ab leetar ngir tas yoonu murit di ko bind ni ko sànq nan sa waaja demoon na ba ci saalit ndax kat jamono jafe-jafe yi mu daan daj ak ni mu meloon tubaab yi bëgg nañ xam ne moo téye yoonu murit moo tax ñu ne nan ko jéem a loolu tubaab di wax naan nan ko jéem a fexe ba nga xam si ni dañ koy jaxase ba nga xam ne xelam dootu nekk ci liggéey bi ko magam bàyyi mu def ko ba tax soxna Faty Issa Dieye delloosi ko waajuram mooy soxna Faty Issa Dieye Diop ndax bis dafa am mu ni ko Thierno dañ koo bind leeta ni ko sànq nan sa jëmm jëm ni ko Thierno Ibrahima Faty di mëng di baagante mu ni ko Thierno lan la mu ni ko sa waaja de lan ni tubaab bi dañuy nekkatul jamono bi mu ko waxee loolu nag soxna Faty Issa moo ko delloosi ndax dafa mucc woon coono yi mu doon daj ci yoonu mu ba pare mu wëlbatikuwaat ñu tegaat ko lu mel noonu soxna Faty Issa Dieye ni ko ku la wax loolu mu ne ko man de bu tedd ki nekkee ci yéen Jolof doon dund benn bis tawat gu métti da koo daaneel tawat gu métti bi mu ko daaneelee fekk na booba tawat bi sonal na ko lool ba mënul sax bind jamono yi bind sax mënul ma taxawu ko toggal ko laaxu bisaab bi ma ko toggalee mu jëfandikoo ci nag tawat gi mel ni lu commencé woyof ci moom mu wóolu ma ba ma ñëw mu ne ma lan nga bëgg Faty Issa mu ne ko man de bàmmeel laa ragal mu ne ko na sa xel dal ndax maa la ciy dugal léegi mu ne ko kooku nga xam ne si ni moo ne ma man maa lay dugal ci biir bàmmeel man may dund moom ñu ne la kon dem na kon loolu xam nga ni wérul te boo ko sàkkoo de di nga ko gis Thierno Ibra Faty dana guddi googu bi mu fatoo waxante naa ko tedd ki te loolu lu wér la kon nag pas-pas boobu noonu da koo doonat ko tedd ki waaye tamit waajuram da ko cee suux da ko cee jëmmataat kon Thierno Ibrahima Faty mooy yoonu murit kon nag yoonu murit képp koo xam ne si nekk nga ci gannaaw boo ci toppee nag xam ne ku tedd ki mooy lépp kenn lañ ci mën a teg muy Thierno Ibra Faty kon nag amuñu fayam ñun nag waxuñu ko ngir dañoo bokk ci njabootu borom daaru tax ñuy wax waaye dañ koo wax ngir xam ni maam Thierno kun war a wegaat la kun war a xam la dañ naan xam Thierno jot na waaye Thierno doon ko war a xam dund ko ndax am na seex yoo xam ne ku tedd ki su tedd ki defurlu waaye ci Thierno Ibrahima Faty lañ jaare bari na ci ñoo xam ñu tudd ci yoonu mu ci Thierno Ibra Faty lañ jaare moo leen def ni ñu mel ndax da daan wax naan man de bu ma la fayee doy na waaye bu la Thierno Ibrahima fayee ëpp na loolu ndax naan man bu ma fayee doy na waaye bu la Thierno Ibra Faty fayee ëpp na kon nag alhamdulilah ñun ñi nga xam ne yàlla dañoo boole ñu bokk ci njabootam nga xam ne nag suñ mooy suñ Serigne Touba te amuñu lu gën Thierno Ibra Faty moom la ñuy ndamoo moom la ñuy sagoo ndax képp dafa wanew yoon ndax am na loo xam ne tamit dañ koy wax waaye tamit ni mu daan yare ak ni mu daan defaree boo duggee daal di nga xam ne fii am na lu fi def ba léegi mi ngi fi ba léegi jàngatu ku tedd ki dafay des ñu koy dund bu baax ndax Thierno Ibra Faty moo fi ba te loolu nag ci la ñuy dund ci la ñuy sax incha allah di ñaan suñu borom fayal ñu ko gën di fay di ñaan tamit ñun ñi nga xam ne ay ndaw la te jëm ci lu baax suñu borom gën ñu cee saxal gën ñu cee suuf ndax tamit bari na yoonu mut li ci nekk léegi da ngay réer sa sikkin lu ci bari am na ci bopp ci yoonu mut waaye fépp da ngay réer sa sikkin di solu di wax di dem rek lu ci bari te la nga xam ne moo saxal yoonu mut dëgg-dëgg ñu ci baree bari dañ koo xaw a mel ni ko néewal muy gëstu jàng alxuraan fekk xam-xam ndax fépp ku tedd ki moo ko wax nit ki bala nga dafa yëllu ci benn doomu aadama muy jëf benn jëfu lislaam te xamul lu ca sariya wax waaw looloot nañ ko war nañ koo bàyyi xel ñun ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu ci xam-xam ñu gën a góorgóorlu ci ay teggin waaye nag gën a góorgóorlu ci liggéey waaye nag bañu topp nag kenn Thierno sëñ bi ba li nga xam ne moo jiitu ci ñun ñu fàtte ko jaamu yàlla ak liggéey ak tamit warmaal suñu ku ñu mag
jéem a wekk koo xam ne si warmaal ku ñu mag ci nga xam ne ñoo tolloog moom ñu wekk ko ki nga xam ne ñoo ko mag ñu yërëm ni ko tedd ni ko yónnente bi waxee laa yazaalu ummati bi xëy maadaama saxiiru ko waqiru kabiru wa kabiru yarxamu saxiiru sama xeet duñ denc ci aw yiw lu dul ñi ngi wegante di yërëmante kon nag war nañoo gën a fonkaat jaamu yàlla ak liggéey waaye wegante ak joxante cër bu mat sëkk ndax loolu mooy doxal lislaam te mooy doxal yoonu murit te bépp ndaw boo xam ne ci yaa ngi ci yoonu murit am na loo xam ne war nga koo ba xel mooy nga fexe foo man di ne boo nekkoon fi gën a cate ci àddina nga ne man nii kenn du yeb yoonu murit muy jaare ci man mooy bu kenn yab yoonu murit bu kenn ku ne yoonu murit kenn du ko yab muy jaare ci man lépp def waaye bu ni diwa ko yor diwa war a wax diwa war déedéet da ngay fexee defar sa jëmm foo man di nekk ba kenn du la xool di la yab bu dee liggéey fa nga nekk bu la kenn dàq liggéey waaye bu demee ba ca jaamu yàlla nga kët bu taxawee ñu ne yow mi jaamu yàlla rek nga man loolu nit ku nekk na ko war a def ci boppam mooy nga gëm ni man nii fu nekk ci bërëbu liggéeykaay di liggéey ñun ku la xool xam ne ñu ne yow mi yaa fi man ci liggéey waaye bu demee ba ci jaamu yàlla ñu ne yaa fi man loolu ndaw bu ko saxoo da ngay gis résultat ba waaye nañu jiital ci seen lépp lu ñuy def ci lu baax moo xam wax la wala jëf la njëkk ko ci suñuy waajur ndax lépp amut sëriñ boo xam ne si ne mën na laa gërëm te say waajur kontaan bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi topp ab sëriñ di jël sa alal di ko jox te njëkk woo ko ci say waajur na nga xam ne perte na kon tamit lépp lu ñuy def ci lu baax moo xam wax la nañ ko njëkkee ci fi ñu bokk ci suñuy waajur buñ ko defee rek incha allah lépp luñ defit danañ ci gis ndam gis ci résultat ñu ngi jégalu bu baax nag ci guddeel gi xam ne dañoo mënul waxe mënuñ ci lu bari waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax di jégalu di ñaan lépp loo xam mën nga bëgg ci sa site bii di Gueweul TV yàlla na ci suñu borom def ndam yàlla na dem ba nekk site bi nga xam ne mooy site bi gën a am doole bi liggéey ci yoonu murit gëm-gëm la nag ak pas-pas bu dëgg moo koy may te yàlla na ko suñu borom def ak ñi nga àndal ñëpp ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant tamit sama mag ji bu baax a baax ndax sama doomu yaay la sama lépp la xaw ma ku dul moom waaw maa ngi koy sant bu baax waaw ginnaaw bi ma la sant ñëpp ñu bokkal daara ji ak ñi taxawoon nekkoon ci liggéey bi nga bëgg aw yu yàlla na ko suñu borom def dafa jëm ci aw yu saa ak baat ñu fekk way ak ci at di ko màggal